jëkkëru yaayam moo ko doon tëddee guddi gu nekk te yaayam mësu koo xam. histoire bu doy waar a ngi nii. yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a gis suñu ay vidéo bu ngeen seetaanee histoire bi ba noppi bu leen fàtte ngeen abonné te itam ngeen partagé vidéo bi te itam ngeen dugg ci chaîne bi am na yeneen histoire yu am solo yu fi nekk. benn xale bu jigéen a ngi nii bu tudd Aïda nag moom amoon na 20 fukki at maanaam moom amoon na 20 ans mu nekkoon ak baayam ak yaayam ci seen kër. baayam bëgg ko lool ba muy nekk xale ba ni muy nekkee mag. benn bis baayam def accident bu metti ca la jaaree ñàkk bakkanam bàyyi ko ak yaayam jile. yaayam nag di wuyoo ci turu Faatu mu nekkoon ak moom ci benn kër maanaam mu nekkoon ak doom ji di Aïda ci benn kër ñoom ñaar képp ñàkk sonal leen lool. ginnaaw bi nga xamee ne kii di borom këram bi daan nay génn àddina ci accident bu méttee métti ñu nekk nag di dund ñoom ñaar képp ci kër gi. saa buñ bëggee lekk dañuy sonn ndax ay jigéen lañu te ki nga xam ne moo yoroon kër gi daa génn àddina ca noonee nag lañu nekkee ñoom ñaar saa bu ñuy bëgg a lekk rek dañuy lijjanti ba sonn soog a am lu ñu lekk. ñuy dund ci ab diir yaayam ji nag fekk daa am benn xale bu góor bu ko yàgg bëgg bu nekk ca dëkk ba. xale bu góor bi nag di wuyoo ci turu Malick moom nag daf daa def saa bu nekk nag muy topp kii nga xam ne moo di Faatu di yaay ci kii nga xam ne moo di Aïda su génnee di dem marché wala itam mu génn daf koy topp rek di wax ne daf ko bëgg a takk jabar ndax gis na ne borom këram faatu na moom rek moo nekk ak kii nga xam ne moo di doomam jii di Aïda. waaye kii di Faatu moom daf doon bañ saa bu nekk saa bu ko Malick waxee ne ko dama laa bëgg takk jabar daf koy wax ne saa borom kër ba mu génnee àddina yàggul kon mënuma sëy ci diggante bi. waaye kii nga xam ne moo di Malick moom daf koy nax saa bu nekk naan ko bis bu ma la takkee daal dinaa la jàppale yaag sa njaboot maanaam dinaa la dimbali ci kër gi yaag sa doom ji nga xam ne moo di Aïda. ca noonee la Faatu commencé nag sikki sàkka ndax daf koy sëyal ndax kat bëgg na koo xam ne daf koy jàppale di ko dimbali ci kër gi. mu commencé nag di sikki sàkka waaye nag mu xalaat lu yàgg xel mi daal di dem ci ni dinaa sëyal kii nga xam ne moo di Malick ndax mu may jàppale ci kër gi mu nangul ko loolu nga xam ne Malick mi ngi ko doon sàkku ci moom. ba tax sax saa bu nekk daf ko daa andi ci kër gi ngir rek bëgg kii nga xam ne moo di doom ji gis ne kat moom am na ku koy bëgg si. waaye nag doom ji nga xam ne moo nekk ci kër gi mu di Aïda moom daa bañoon nanguwul ndax gis na baayam faatu ci anam bu doy waar te yàggul yaayam nag di andi ay góor ci kër gi. loolu nag metti ko lool ba tax muy waxtaan ak yaayam saa bu nekk naan ko yaay bàyyil li ngay def saa papa de ba mu faatoo yàggul benn yoon nga nekk fii di andi ay góor ci kër gi loolu dafa ñaaw yaay bàyyil li ngay def lii ngay def rafetul. ca noonee yaayam naan ko yow Faatu mësoo bëgg lenn loo xam ne bëgg naa ko mësoo bëgg saa bànneex yow yéene woo ma lu baax di commencé nag di xuloo ak moom. ca noonee sax la yaayam meree lool wax ne ko kii di Malick dinaa ko sëyal dinaa dem ca këram sëyal ko sëy bu rafet te yow mii duma la bàyyi ci kër gi dama la yóbbaale ci kër Malick ànd ak yow foofee nga may jàppale des fois ci togg beeg raxas yeeg yu ni mel. Faatu nag jaaxle dem ci néegam di jooy beru ndax li nga xam ne yaayam wax na ko bëgg a dem sëy ak beneen góor te baayam faatu na bu yàggul dara loolu metti lool ci xolam. ca noonee la ñu woyee ab diir Malick daal di takk kii nga xam ne moo di Faatu mu di yaayu kii nga xam ne moo di Aïda. ca noonee la ko takkee yóbbu ca këram moom Faatu ànd ak doomam ji di Aïda dem ca kër Malick ngir sëyal ko. ca noonee nag la ñu nekkee ca kër Malick yaayam ji nag di toppatoo Malick bu baax a baax Malick nag moom mësul wane lenn lu ñaaw seen diggante. waaye saa bu nekk kii di Malick daf daa xool kii di Aïda di doom ci jabaram ji di Faatu bëtu xemmem téef maanaam daf ko xemmem lool ngir tëddee ko. mu nekk nag di xalaat saa bu nekk naka lay def pour tëddee kii nga xam ne moo di Aïda di doom ci jabaram ji di Faatu ndax kat kii nga xam ne moo di jabaram dafay nekk ak moom guddi gu nekk dafay tëdd ak moom ci benn lal. waaye mu nekkat moom dina fexe ba kii nga xam ne moo di jabaram ji daal mu yónni ko fenn foo xam ne guddi du fanaan ci kër gi ndax mu mën a des ak moom ci kër gi moom doom ji ngir tëddee ko. Aïda nag dafa nekkoon xale bu jigéen bu taaru lool bu rafet lool
Malick nag moom lam bëgg rek moo di tëddee ko. benn bis moom Malick mu yebal jabaram ji di Fatou ci benn magam bu jigéen ne ko Fatou saa mag joojee de saa bu nekk daf may laaj naan ma saa jabar ji kañ la fiy ñëw ma ne ko dinaa ko wax mu ñëw fii waaye nag tey jëlee kon mën ngaa dem foofee boo guddee sax mën ngaa fanaan ba suba nga doog a ñëw ndax munoo dem rek ñëwaat. ca noonee la kii nga xam ne moo di Fatou daal di d'accord daal di ànd ak moom ci li nga xam ne wax na ko jël ay bagaasam daal di dem foofee nga xam ne moo di kër magam ji nga xam ne daf ko wax ne mu seeti ko. Malick des ci kër gi moom ak Aïda rek guddi jot kii nga xam ne moo di Aïda tëdd ca néegam Malick toog ci kaw lalam di xalaat naka lay def ba dugg ca néeg ba ndax kat bëgg naa dugg ci néeg bi daa di tëdd ak kii nga xam ne moo di Aïda te bëggu ci am benn problème maanaam bëggul kenn yëg ko. ca noonee la fexee jug ba dugg ci néeg ba fekk Aïda mu tëdd mu yee ko ca noonee nag lay waxtaan ak moom di ko naxtaan kii nga xam ne moo di Malick di ko jege si toog ci wetam kii di Aïda naan ko bàyyi li ngay def mag nga. ca noonee nag la ko naxtaanee ba tëddee kii nga xam ne moo di Aïda ba mu ko tëddee nag ba dellu ci néegam Aïda moom daa tëdd ci néegam nag di jooy ndax dafa sentir ne kat am na lu soppeeku ci aw yaramam muy jooy yu méttee di yuuxu yu métti ci guddi gi ndax li nga xam ne kii di Malick def na ko mu di jëkkëru yaayam ji. ca noonee nag la kii nga xam ne moo di Aïda commencé nag di jooy saa bu nekk di beru di ko nëbbu yaayam ginnaaw ba yaay ji dellu see ci kër gi ca noonee la commencé nag di jooy saa bu nekk ba mujj sax njàngam mi commencé yàqu amatul note yu baax ci njàng mi mu dem ci école ba ñuy joxe ay résultats moom amul ay note yu baax moom nag ca noonee la way di jàngi saa bu nekk waaye nag ki koy jàngal saa bu nekk dafay sentir nekk ci nekkatul kam nekkoon maanaam am na lu soppeeku ci moom ndax daf koy gis muy absenté maanaam daf koy gis muy xalaat lu bari ci école bi ci classe bi nekk. ki koy jàngal laaj ko ne ko waa Aïda lan moo xew si njàng mi kat daa mel da nga cee concentré wul léegi Aïda ne ko déedéet du dara yëngal bopp bi. moom nag Aïda amoon na benn xarit ci école bi boo xam ne lépp lu muy def suba ak ngoon daf ciy waxtaan ak moom kookee ma nga tudd Mariama nag nekkoon xaritam lool lépp lu muy def suba ak ngoon daf ciy waxtaan ak kii nga xam ne moo di Mariama nag gis ne kii di Aïda di xaritam bii daa soppeeku ndax gis na saa bu nekk dafay absenté di xalaat bu àndee ak moom di waxtaan sax bu waxtaan ak moom du ko bàyyi xel saa bu nekk mu koy laaj ne ko yow lan moo tax amoo ay note yu baax te yow nga nekkoon jàmbaar lool ci école bi. te noonee nag la ko kii nga xam ne moo di Aïda waxee ne ko du dara mu ne ko léegi da nga may nëbbu kon xanaa kon yow xarit bi ngay woote sama diggante yow nekku fi mu ne ko ah kay mu ne ko kon wax ma lu nekk ci la ko waxee ne ko maanaam sama jëkkëru yaay def maa tëddee daal di koy nettali lu baree bari li xew waaye kii di xaritam bii nag jaaxle lool ci loolee. mu ne ko waaye muñal loolu jërul jooy ca noonee nag la fa commencé nag di waxtaan ak moom ne ko da ngay dem ci sa yaay nga wax ko li am mu ne ko mënuma jàkkaarloo ak sa yaay di ko wax naan ko sa jëkkër moo ma tëddee. ci la ko xaritam bii kat waxee ne ko kon yow da ngaa bëgg di nekk ci kër ga saa bu nekk mu lay tëddee nga koy bañ di wax sa yaay. ci la Aïda waxee ne ko man daal li ma bëgg mooy su ma eggee ca kër ga jël samay bagage dellu sama kër baay jee nga xam ne fa laa nekkoon nekk ci sama jàmm. ca noonee la delloo ci kër ga jël bagaasam maanaam jël ay walisam ngir dellu ci kër baayam waaye nag ci la daje ak kii nga xam ne moo di Malick téye walis bi nag. mu ne ko Aïda foo jëm mu ne ko damay dellu saa kër baay ndax kër gi kat mënatuma fay nekk. ca noonee nag la ko jàppee di ko dóor yu metti wax yaayam ne ko sa doom ji daa réew lan moo tax mu naan day dellu ci kër baayam te fam jëm kenn nekku fa. ca noonee la ko kii nga xam ne moo di jabaram ji di Fatou daal di tontoo ne ko kii di Aïda de musul bëgg saa bànneex lépp lu ma bëgg suba ak ngoon daal dafay nekk di ko bañ. xanaa xamoo ne sax moom àndul woon ci sëy bi daal lànkoon ne du ma sëy ak yow ndax baayam ba mu faatoo yàggul dama ko forcer rek moo tax mu ñëw ci kër gi toog fi. ci noonu nag lañu ko téyee ci kër gi mu toog moom Aïda yaayam nag xamul lu xew xamul li nga xam ne Malick def na ko doom ji mu toog ànd ak moom woy di sëy ak moom. te noonee nag la Aïda toog ci kër gi woy di dem di jàngi ak a ñëw waaye su ñëwee si kër gi
day beru di jooy. mu toog ay fan yoo xam ne gisul ay reegalam moom Aida jaaxle lool xamul naka lay def, mënu koo wax yaayam ndax su ko waxee yaayam day jàpp ne daa taxawaalu te itam kum ko wax la muy jàpp rek mooy dafa taxawaalu. mu jékki-jékki toog ci néegam di jooy di yuuxu ca kaw. kii di yaayam tiit, Malick daw ñu ñëw ci néeg bi fekk ko mu toog. ñu ne ko yow lan la? Aida na leen du dara, dama am lu ma tiital rek. ñu ne ko yow yaa réew rek, guddi gi nit ñi nelaw nga yuuxu ci kaw nit ñi. ca noonee la Malick ak yaayam dellu ca néeg ba. Malick tëdd na di xalaat, xam na ne kat am na doole lool ci kaw ndaw si le ndax daf koo wax loo xam ne daal ma ngi koy def saa bu nekk ma ngi koy jàppale, saa bu nekk mi ngi koy defal lu mu bëgg lépp. moo tax Fatou moom amul sikki sàkk benn yoon ci kii nga xam ne moo di Malick. Malick itam xalaat ne kii di Aida daf koo ragal ndax daf koo torturer saa bu nekk ba jamono ji daal kii di Aida dafa ragal lool Malick. du nangoo wax ak moom sax, su ko gisee rek dafay gaaw daw ndax ragal Malick. Malick xam ne lii mu def Aida daal yaayam du ko yëg, du ko mas a wax. waaye mu toogaat tuuti mu jékki-jékki yuuxuwaat ci kaw. yaayam ne ko xaaral ma ñëw, ci daa réew, bàyyi fa Malick. mu daw dugg ci néeg ba laaj ko ne ko yow mi looy yuuxu. si la ko nettalee nag ne ko sa jëkkër ji daf ma violé benn guddi boo xam ne dangaa génnoon nekkoo fi, fanaanoo ci kër gi. yaay ji gëmu ko ndax jàpp ne kii di Malick nekkul koo xam ne day def lu ni mel. waaye mu xalaat tuuti nekkat génnoon na borom këram bi daf ko yebaloon ci benn magam ne ko demal seeti ko, waaye mën ngaa fanaan. mu xalaat baatu mën ngaa fanaan gi nag mu commencé siig sàkka. ci la ko Aida waxee ne ko loolu dëgg la. ci la ko waxee ne damaa toog ay fan gisuma samay régal, te man xawma naka laa la koy waxee, moo tax ma yuuxu ngir nga ñëw. waaye bi nga njëkkee ñëw yàgg sa borom kër bi di Malick mënuma koo wax seen kanam ndax Malick daf may torturer ba ñemewuma ko. moo tax ba nga ñëwee ak moom ma ne la du dara. ca noonee nag la yaayam di jooy di ko jéggalu bu baax a baax. mu jaaxle lool ci li nga xam ne moo di Malick mii nga xam ne daf ko takk wax ko ne ko dinaa la dimbali sa njaboot. waaye mu xam ne kat kii di Malick daf koo nax ba tëddee doom ji. ca noonee nag la xëy dem ca police ndànk waxul dara Malick. ci la déposé ab plainte contre Malick. ba mu ñëwee ci kër gi indil plainte bi ci nga xam ne moo di Malick moom mbir yi daf koo bett ndax jàpp na ne kat doomam ji nag du mas a wax li nga xam ne def na ko. ca noonee la ko yaayam waxee ne ko may ma sama baat, maanaam jabaram ji nag di Fatou ne ko may ma sama baat. ca noonee la ko Malick waxee ne ko lan moo xew. mu ne ko may ma sama baat, ci kanam tuuti di nga xam lu xew, comme yow xamoo lu xew après di nga ko xam. Malick may ko baatam ndax commencé naa comprendre, ndax gis na changement ci yaayam ji muy Fatou muy jabaram ji. mu xam ne kat mbir yi feeñ na. te noonee la kii nga xam ne moo di Fatou ànd ak Aida di doom ji dellu ci kër baayam. nis tuuti ñu jël si kii nga xam ne moo di Malick mi nga xam ne moo tëddee kii di Aida, ñu tëj ko ci biir kaso bi. mbokk yi histoire bi fii lay yem. histoire bi nag jàngat bi mooy nit surtout jigéen sax moo ci rawati, balaa ngay dugg ci góor war ngaa xam kii mooy kan, ban jikko la am. ndax itam góor ne da laa bëgg rek nga yàkkamti ba sëyal ko, xool sa intérêt rek ba tax nga dem sëyal ko, bis boo ko defee di nga ko réccu. ndax sëy balaa nga koy def da ngay tànn bu baax a baax ci ki ngay dugg. ca noone itam jàngal la ci góor itam warul gis rek lépp lu mu bëgg ak lépp loo xam ne rek daf koo xemem mu ne daf koy am par force. war na di xool ci digganteem ak yàlla, lépp loo xam ne yàlla daf ko koo digal mu def ko, lépp luñ ko tere mu bàyyi ko te bañ di topp bànneexam. ndax kat kii di Malick moom topp bànneexam rek moo ko dugal ci kaso bi, waaye itam kii di Fatou intérêt moo ko dugal ci sëy bi. ndax kii di Malick daf koo wax ne bu ma la takkee dinaa la jàppale yàgg sa ak njaboot. loolu moo waral mu dugg ci sëy bi sëyal kii di Malick, waaye bëggutoon
100%. kon histoire bi képp ku ko seetaan mën nga say jëlee ab jàngat bu am solo muy góor muy jigéen. kon mbokk yi xam naa fii la ñu yem ak yéen ci histoire bi, jox leen dig daje beneen yoon ci histoire bi. kon yow mi nga xam ne danga seetaan ba mu jeex bul fàtte nga abonné waaye itam nga partagé vidéo bi ba keneen ak keneen jot ci, waaye itam nga aimé vidéo bi maanaam nga like. loolu mooy tax YouTube di ko wan ñu baree bari. kon jaa ngeen jëf ci teewlu bi, xaar leen ñu ci yeneen histoire yu am solo ci seen bi nga xam ne dañu ko sos mu bees, te lépp loo xam ne luy histoire lu am njëriñ dañu koy indi fii di ci waxtaan ak yéen. jaa ngeen jëf ci topp bi, beneen yoon incha allah. benn xale la woon bu amoon fukki at ñu ko doon wooyee Amadou. moom mu ngi doon jànge ci benn école primaire. Amadou nag nekkoon na xale boo xam ne dafa bëgg di jouer football, en plus dafa bëgg di def lecture. waaye moom nag saa yu wàccee dafa doon obligé ñibbi kër parents te foofu daanaka kenn daanu fa woon nekk, moom kese moom moo fa doon nekk. ndaxte moom papam ak yaayam ñi nga xam ne moo di monsieur Diallo ak madame Diallo, ñoom dañuy yoroon benn boutique bu mag bu nekk ci marché bi. ñoom dañ doon liggéey bu métti pour mun a faj aajo yi ki nga xam ne moo di Amadou mun a fay ay njàngam. Amadou moom bis bi da ko doon wàcce 5 heures vers 15 heures ci ngoon. léegi da doon obligé toog ci kër gi ba ay 18 heures di xaar ki nga xam ne moo di yaayam pour mu mun a wàcc. léegi ci ay fan Amadou loolu dem ba commencé ko soof, maanaam wéetaay bi commencé métti ci moom. ci la ko wax yaay ji ne ko yaay man kat wéetaay bi instant bi mu ngi commencé sonnal te su ma sañoon à chaque fois ngay teel a wàcc ma lay gis di nekk ak yow. yaay ne ko Amadou man li nga wax comprendre naa bu baax, mais xam nga jamono dafa métti te man ak sa papa dañuy nekk liggéey ci marché bi ngir mun a satisfaire say besoins, maanaam ngir mun a fay sa jàngam école bi. waaye Amadou moom comprendre woon na, mais vu que moom xale la te dafa bëgg di nekk ak yaay ji, mu insiste rek ne yaay man mii kat li nga wax moom comprendre naa ko bu baax te d'accord naa si, waaye bëggoon naa ngay gën di nekk ak man. léegi buñ demee ba si ay fan ci kanam, yaay ji mu am benn xalaat, mu commencé am ay idée. ndax yaay ji dafa xalaat ne est-ce que du jël Amadou yóbbu ko si benn kër dëkkandoom ñu ngi koy wax Awa, pour Amadou saa yu wàccee mun fa nekk bi nga xam ne yaay ji su wàccee comme Amadou mun koo fekk si. Awa nag doonoon na soxna soo xam ne moom 2 fukki at la amoon, doonoon soxna su rafet bu am taar macha allah. en plus dafa baaxoon tamit te à chaque fois su dajee Amadou si mbedd bi da ko doon may ay lekk mbaa di ko may xaalis. loolu moo tax yaay ji amoon confiance si yoon si moom ba ne Amadou pour saa yu fa wàccee mun fa dem yendu jusqu'à ce que moom muy wàcc. ci noonu Amadou moom dafa accepté sans hésiter sax si li nga xam ne loolu la ko yaay ji proposé. ndax Amadou moom xam na ki nga xam ne moo di tante Awa, ndax moom xam ne tante Awa soxna su baax la te en plus da ko doon may ay lekk di ko may xaalis tamit. waaw kër tante Awa nag nekkul woon kër goo xam ne kër gi yaatu la woon, mais kër gi xaw a yem la woon, mais en plus dafa amoon entretien, maanaam tante Awa da doon defar kër gi ba mu baax. au début nag Amadou moom dafa commencé woon di timide, maanaam dafa nekkoon xale boo xam ne dafa nekkoon xale bu yaru, mais au fil du temps nag si ni ñuy gën a demee tante Awa di ko raconté ay histoire di ko tooñ, Amadou commencé sentir boppam ci kër gi. tante Awa nag moom dafa bëggoon Amadou lool, ndax da ko doon jëndal dessin animé ak ay film xale, moo di film Mickey yi nga xam ne moom la xale yi di seetaan. même sa benn bés te kaa jëndaloon benn console de jeu, console boo xam ne moom la Amadou war di mën a fooyee. Amadou au début nag dafa kontaanoon lool, mais dafa bañoon affaire bi ndax moom dafa xawoon timide, loolu moo nekkoon problème am. mais ci loolu tante Awa seet insisté ne ko pour mu jël ko ndax moom da kaa considéré comme rakam mi nga xam ne mosu koo am. Amadou nag bu mu déggee li nga xam ne moom la ko tante Awa wax mu neex ko lool, si la accepté li nga xam ne moo di console bi. benn bés ci la lépp changé. Amadou moom bu mu wàccee école ci ay côté 15 heures comme d'habitude si la ñibbi kër tante Awa. moom nag bi mu demee si la commencé di jouer ak console bi comme d'habitude. mais nag tante Awa bu mu ñëwee da kaa proposé pour ñu jouer benn jeu bu bees. loolu la ko tante Awa wax, mais en plus da ko saa tigal ne tey kat dañuy jouer jeu bu bees te jeu bi pour ko wax kenn na yem ci diggante maag yow kese. Amadou au début moom comprendre loolu lan la fa tante Awa bëgg a wax, mais ñu dem ba ci kanam tante Awa commencé di làmbatu Amadou, maanaam di jël loxo yi di ko dugal fu nekk si yaram. loolu nag doonoon lu jaaxal Amadou lool, la Amadou comprendre woon doon xool tante Awa.
tante Awa commencé di wax yoo xam ne wax yu xaw a doy waar la Amadou loolu gën koo excité nag parce que tante Awa loolu moom jeu la ko jàppe woon fii que moom Amadou xale la amul tam jàppee ko jeu mais loolu doonoon na lu doy waar si moom. waaye si biir jeu bi maanaam li nga xam ne tante Awa mu ngi koy def Amadou dem ba commencé nakarlu affaire bi si la ne tante Awa pour mu arrêter parce que jeu bi nga xam ne mu ngi koy jeu ak moom Amadou xamu ko waaye tante Awa vu que moom ak Amadou te moom moo ko ëpp xel mu ne ko Amadou jeu bi kat di nga dem ba tàmm ko nekkul dara te boo demee ba tàmm ko di nga bëgg di ko jouer ak man mais Amadou moom dafa bañoon jeu bi ndax moom mu doon xam ne tante Awa jeu bi kat mu ngi siy jëlee li nga xam ne moo di bànneex ci ay fan nag bi nga xam ne tante Awa mu ngi doon def à chaque fois jeu bi ak Amadou moom dafa bëggoon léegi bu wàccatee doonul woon teel a ñibbi fii nga xam ne moo di kër tante Awa moom dafa doon nekk ci mbedd bi di traîner ba ay côté 18 heures nga xam ne dafay ñibbi directement kër parents ndaxte gis ne kat tante Awa mu commencé di def jeu bi à chaque fois ak moom te loolu doon na loo xam ne lu métti si moom la woon. Amadou nag ñu dem ba ci kanam Amadou commencé sentir besoin bi maanaam mu commencé xalaat ne lii nga xam ne moom la ko tante Awa di ko def loolu est-ce que du ko wax ay parents mais moom nag dafa ragaloon vu que tante Awa da ko jàppe woon comme bakam Amadou dafa ragaloon bu wax ko ay parents bañ a andi ay problème mais moom ba léegi mu doon comprendre lan moo tax lii mënu ko wax ay parents ci benn ngoon nag si la Amadou décidé wax li nga xam ne moo di vérité bi ki nga xam ne moo di yaayam mu ngi woon nekk si waañ bi doon togg si la Amadou ñëw ne ko yaay man mii kat dafa am loo xam ne bëggoon naa la kaa wax mais yaay ji moom patienté wul sax maanaam dégluwul Amadou dakaa dagg directement ne ko Amadou man ak sa papa dañuy nekk di liggéey bu métti pour mun a jàppale si njàng bi te boo gisee ñu yóbbu la kër tante Awa c'est que tante Awa dafa doon soxna soo xam ne soxna su baax la moo tax ñu yóbbu la fa am confiance si moom léegi nag bu ñu andil benn problème man ak tante Awa parce que maag tante Awa dañuy yàgg te moom mu ngi ñuy defal teraanga tamit léegi teelul sa néeg nga dem defi say devoir Amadou nag loolu jaaxaloon ko parce que yaayam dégluwu ko moom nag mu nekk si biir néeg bi di jooy parce que mu ngi doon jooy ne mu ngi xalaat di naan man aw ma temps pour nekk ak samay parents en plus aw ma temps également pour ñu déglu ma si li nga xam ne mënu ma tante Awa di def sa ëllëg sa si suba si Amadou moom bu mu yeewoo gis na ne tubéyam dafa tooy maanaam dafa mel ni comme lu saw waaye Amadou loolu jaaxaloon na ko lool bu mu commencé paniquer parce que moom xamoon na ne bàyyi na li nga xam ne moo di saw lal te en plus moom xamoon na ne bi muy tëdd tamit naanul woon ndox bu bëri loolu nag loolu jaaxaloon ko lool loolu nag si la posé question ne est-ce que nekkul jeu bi nga xam ne moom la ko tante Awa di def loolu moo commencé di def effet si yaramam léegi nag Amadou ci noonu ci la gaawantu changé ay yére jël changé drap yi pour bañ kenn gis ko loolu yëpp nag ay waajuram mënuñ ko woon remarqué parce que ñoom amuñ woon jot pour di surveiller ki nga xam ne moo di Amadou loolu moo taxoon ñoom xamuñ si woon dara ci noonu ci benn bés Amadou bi mu wàccee école comme d'habitude mu dem kër tante Awa si la ko tante Awa ñëw accueillir ko jox ko mu lekk waaye tante Awa bu commencé bëgg a jouer waat jeu bi ak Amadou si la cette fois ci daal di bañ ne ko tante Awa jeu yi ngay jouer ak man kat bëgguma ko te en plus xawma ko tamit te seetlu naa ne depuis que buñ commencé jouer jeu bi man dama commencé di saw lal te loolu daanuma ko woon def tante Awa nag automatiquement nga gis mu daal di ñàngal maanaam mu changé kanam gi mais bu ñu demee ba ci kanam commencé xalaataat léegi ci la commencé neexalaat Amadou ne ko Amadou loolu da nga di xale rek moo tax xamoo jeu bi waaye bu ñu demee ba ci kanam jeu bi di nga ko tàmm te dootoo saw li nga xam ne moo di lal mais Amadou loolu taxu ko woon tax mu changé position maanaam Amadou moom dafa décidé woon pour tante Awa mun a bàyyi jeu bi nga xam ne mu ngi koy joué ak mu am benn bés madame Kadi wax Amadou bu ñu wàccee après cours bi na ko xaar parce que da kaa soxla léegi cours bu mu jeexee ba élèves yëpp ñibbi madame Kadi ak Amadou nekk si biir salle bi ñoom ñaar kese si la ko madame Kadi ne Amadou man fan yi dama commencé seet ne da nga perdre sa concentration en plus sa comportement dafa changé lan moo xew Amadou nag xool madame Kadi daal di sëgg toog na lu yàgg waxul mais moom il fallait que mu wax léegi nag su la obligé fen madame Kadi ne ko man mi kat dara daluma dara xewul daal madame Kadi insisté ne ko man xam naa la bu baax parce que yor naa la depuis des mois ou bien des années lu wax ma lan moo xew parce que maa ngi fi à chaque fois pour mun la déglu la xool lan moo nekk say problème
waaye si noonu Amadou bi nga xam ne fen na madame Kady ne ko dara xewul buñ toogee ba si ëllëg sa Amadou cette fois-ci nag mu jël décision pour wax madame Kady li nga xam ne moom moo xew. léegi bu mu ñëwee après cours bi mu ñëw gisante ak madame Kady mais boobu mu ngi doon xool ci classe bi ndax kenn nekk fa pour mun ko dégg ci la ne madame Kady man kat sama tante Awa bi nga xam ne saa yi ma wàccee fa laay dem moom dafa commencé def affaire yoo xam ne man xaw ma ko maanaam dafa commencé di fo ak man ba nga xam ne damay gis da si jëlee plaisir loolu nag jaaxal madame bi si la ko madame bi félicité ne ko Amadou lii kat boo ma ko waxul woon du ma ko xam. automatiquement madame bi dem si direction ba gisante ak directeur bi expliqué ko situation bi ci noonu si lañ convoqué parents Amadou expliqué leen tamit situation bi li nga xam ne moo xew ñoom tam si lañ daal di porter plainte ki nga xam ne moo di Awa. léegi ci même jour bi ci ngoon si ci la policier yi dem directement kër ki nga xam ne moo di tante Awa bu ñëwee fëgg si la tante Awa ubbi ci lañ ko arrêté. bés boobu nag Amadou mu ngi nekk ci wetu fenêtre bi di xool scène bi ni nga xam ne noonu la doon demee ay parents nag après loolu si lañ commencé di passer plus de temps ak ki nga xam ne moo di Amadou nag ci la comprendre ne léegi nag nekkatul moom kese moom mooy dund léegi gis na ay parents ñu ngi passé ak temps ci moom loolu nag taxoon mu kontaan lool. waaye histoire bi daf ñuy jàngal ne ñun parents yi des fois tamit buñ topp suñu liggéey ba nga xam ne dañuy fàtte li nga xam ne moo di suñu bànneexu doom parce que loolu tam dafa am importance. madame Diallo ak monsieur Diallo nag amoon njàkkare lool ci kii nga xam ne moo di tante Awa parce que ñoom jëlee nañ ci gàcce ndax dañu amoon confiance ci kii nga xam ne moo di tante Awa ba demoon na ba naan sax loolu moom duñ ko mus a jéggal tante Awa parce que seen xol dafa jeexoon ndax gisoon nañ tante Awa moom mu ngi amoon 20 at te Amadou moom xale bu ndaw la woon te nekkoon école primaire kon tante Awa warul woon toog def yenn yi sax.